su ma bëggee tàmbali waxtaanee naka la ñuy joxe solo suñu dund fan laa war a tàmbali. am na loo xam ni dama ko jàppee doomu ndeyu dund waaye ñun noonu dund lañ ko def te doomu ndeyam la. ndax fu yàlla tuddi bind gi mu bind dund bind gi mu bind loolu la njëkk a jiita. gars yi pour jox solo seen dund ban acte ngeen di njëkk a posé waxtaane naa ko daaw te loolu moo tax ma inspiré waxtaan wi. ku ci dee gane si rek moo xam sa mbokk la moo xam koo xam la koo xamul rek moo tax nga naan àdduna amul solo. gars yi ku bëgg amal solo sa àdduna li ngay njëkk bàyyi xel mooy dee. ku bëgg amal solo sa àdduna li ngay njëkk teg sa kanam wax naa ko daaw mooy dee. c'est pas une fatalité. li ngay njëkk teg sa kanam mooy dee. wax naa leen daaw ni accepter de mourir pour bien vivre. ñun soo gisee ñu bari am po dañuy fo mel ni duñu dee mais ku teg dee sa kanam di nga xam ni di nga jaamu yàlla. wax naa daaw ni su fekkee benn kaas moo la dese danga koy toppatoo danga koy siroté danga koy naan ndànk-ndànk bokkut ak ki nga xam ni junniy kaas a ko dese ni muy naane du bokk ak ki nga xam ni benn kaas a ko dese. jaamul yàlla mel ni suba nga fiy jóge waaye liggéeyal mel ni doo fi mës a jóge pour wax leen ne dee mook dund ils sont liés intrinsèquement liés mënoo leen tàqale. ñàkk gëm dee dekki moo tax ñi ma jiital ci sama waxtaan existentialiste yi di wax ne àdduna amul jëmuwaay amul solo mais ñun gëm nañu ni dee am na. ndax ak nu mu ci mën a demee kenn ku nekk ci ñun am na ku la jege woon te tey sori na la. gars yi dee day amal solo suñu dund. dee day amal solo suñu dund. yow mi ñàkk sa waajur Ousseynou dem gi mu dem bàyyi la am na changement bu mu def ci sa dund. moo xam bu positif la wala bu négatif la. dee bàyyi ko xel dafay jox solo suñu dund. dee processus de transformation la rek. dee jàllukaay la rek. wax naa leen ni dund gi yamul ci bi nga deewee da ngay jàll ci beneen dund goo xam ni du mës a jeex. kon dee bi nga xam ni mooy fi nga war a jaar pour dem ci beneen dund dee da nga koy bàyyi xel. xam nga lu tax vieux soo liggéeyee ba fayeeku yor xaalis bu bare war a jël taxi ni ngay taamoo taxi bokkut ak soo yorul. dafa am soo yoree xaalis am na façon taxi booy taamu di xaar wala soo am na ñoo xam ne xam nga des fois weer wi sori des fois nga stop des fois nga jël cak-cak des fois nga jël car rapide mais soo fayee ko sa waay des fois nga dox sax. moo tax des fois il faut savoir ngeen baal ma ci ni ma koy waxee il faut savoir choisir sa mort. yàlla nag mooy rey kañ la naka la fan la moo ko xam mais nit ki war nga mën a góorgóorlu ba ne man nii laa bëgg deewee. dee dafa am solo ci dund gi xam nga lu tax wa nazi'aati gharqan wa nashitaati nashtan.
xam nga lu tax ma ni war ngeen mën a tànn ni ngeen di demee ci ni ngay dundee. sa dem mi ngi dépendre ci ni nga dundee. malaaka yi jël ci sa ruu ñaari groupe lañu. su fekkee da nga sàggan ba jaamuwoo yàlla, groupe bii ñëw pour jël sa ruu dañ koy bif. wa nazi'aati gharqan. moo tax dee dafa am solo. la mort a un sens. dafa am solo ci nooy joxe sens su dund. il faut savoir choisir sa mort. ni ngay demee war nga ko mën a tànn ci ni ngay góorgóorloo ci sa dund. su fekkee ne góorgóorlu nga war a doon ku texe, ñiy jël si sa ruu dañu koy nocci, liñ naan nocci, mag ñi xam nañ nocci. waaw inna allazina xaalu rabbuna allahu summa staxaamu tatanazzalu alayhim malaikatu alaa taxaafu wala taxsanu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. yàlla nee na yow mi ne yàlla mooy sa buur te nga jub, sooy dee yàlla neen damay wàcce ay malaaka ñu lay dëfal naan bul ragal fa nga jëm te bul jàq sa ginnaaw, ba pare ñu lay bëggale àjjana. moo tax bàyyi xel dee day jox solo sa dund mbokk yi. waaw te dee kat wax naa sànq ni c'est l'arrêt du temps d'action. du dara de ay jëf yoo doon jëf la mu jeex nga war a jàll ci beneen këfin. moo tax dafa mat a bàyyi xel. mi ngi mel ni gis nga match su demee ay 89 minutes 90 gis nga tableau d'affichage bu mag bi du ngeen gis joueurs yi di jeg saa di xool ci kaw. ki mëne ak ki ñu mëne ni ñuy xoolee tableau bi bokkul. des fois temps bi gaaw ci yow, des fois temps bi yéex ci yow. tey wax naa leen yàlla bi mu yëkkatee tableau d'affichage bi da leen dese bariwul, yàgg na. ixtaraba linnaasi xisaabahum, waaye ñuy fo rek. temps bi ñaataa ci des. suba la ginnaaw suba xamoo. gars yi nañu baax. baal leen ma de dee moom faw ma koy waxtaane ndax dafa am jëf yoo xam ni ku jàpp ni doo dem jàkkaarloog sa borom yaa koy jëf. wallahi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na pour wax la ni fokk nga bàyyi xel dee. mais xool tàppet bi marché bi am na heure boo xam ni soo fi aw 3 heures du matin 4 heures du matin lan moo tax ku la ne am lu tax nga ragal ndax da nga jàpp ni dara mën na la dog moo tax lu kii rek nga def nii. kenn waxu la ne am na loolay dog de mais yaa ngi calculer. bàyyi laay nee na mais malaakal mawti mi ngi lay seet heure bu ne loolu doo ko bàyyi xel. boroom xam-xam yi nee nañu malaakal mawti bis bu nekk dina la xool juróomi yoon, xool la dox. te nee nañu malaakal mawti ni mu la xame yow xamee woo ko sa doom ji nga jur. juróomi yoon dina la ko xool. dama ne marché bi 3 heures du matin lu yëngu nga ne nii bàyyi laay ne dee mi ngi leen di wër saa su ne yow nga ne këcc rek man ne ku takk ngala ba fas doo ko bàyyi xel. nañ jëf lu baax. waaw mu wax ni dee kaasu rëccu la. bàyyi laay ne ku ko naan di nga rëccu. yow mi daan def lu baax sax soo deewee di nga rëccu naan ay suma mënoon delluwaat ci àdduna gën a def lu baax. demaguñu balaa ñoo dem di rëccu foo xam ne rëccu amu fa njëriñ nañu def lu baax mbokk yi.